ana kilifa yi nga xam ne ñoo yilif dëkk bi lu mel ne le maire Abdou Lahad Ka. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Suro Production maa ngi leen ñaan ngeen abonné ci compte bi te partagé li nga xam ne mooy vidéo bi balaa ñoo ñëw ci jafe-jafe yi nga xam ne Touba daf koy dund tey jii ñu am gox boo xam ne demoon nañ fa saytu jafe-jafe yi nga xam ne am na ko képp koo xam ne da nga bëgg lu jëm ci impression moo xam passe carte visite carte invitation ay tableau jokkool ak Suro Production 78 195 06 48 76 130 55 38 78 295 15 51. tey jii dañoo demoon dale ci Daaru Minam gis fa loo xam ne waruñu koo bàyyi mu jàll ndax Daaru Minam ku ko wax la xalif général des mourides ngir bañ a guddal dañuy dem seetaan élément bi daal di ñëwaat. bërëb bi nekk bërëb boo xam ne bu yéeme la ci gis-gis ci melokaan ci taq ak canal boo xam ne fu ñu toll dafay génne ndox di ko sànni ci biti. li gën a yéeme nekk bërëb boo xam ne ci wetu mosquée Daaru Minam foofu la nekk di bërëbu jaamukaay yàlla waaye di bërëb boo xam ne la xalif général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha foofu la dëkkee. bërëb bi ñu bàyyi ko nii ay ndox yu taa ay mbalit ak ay taq-taq yoo xam ne fees na dell ci bërëb bi. ana kan moo man dara ci lii ñu ngi lay ñaan nga jëf ci. kon nag mbokk yi ñoo ko gisandoo fii ngeen gis nii mi ngi nekk ci xolu Daaru Minam maanaam ci pénc bi ci wetu jumaa ji penku jumaa ji lii ngeen gis nii foofu la. bâtiment bii ngeen gis nii fii mooy fi nga xam ne mooy margo bi fi nga xam ne fi la ñuy waajalee ñi nga xam ne dañoo génn àdduna. bii ngeen gis nii mooy fi nga xam ne bu leen waajalee pare foofu lañ leen di jullee. kon mbokk yi ndax yàlla na ci bërëb bu mel nii bërëb bu teddee nii ñu koy bàyyi muy mel nii. fii ngeen gis nii mooy fi nga xam ne moo jugee 28 ñëw direct ba fi nga xam ne mooy ci jumaa ji. mbokk yi ajjuma wala ñi nga xam ne dañuy julli ji à chaque fois ñu jugee 28 ci mbedd mii lañ jaar maanaam ci ndox mii lañuy jaar ngir dem ci li nga xam ne mooy jumaa ji. ki nga xam ne mooy la xalif général des mourides fii la dëkk te buy dalal ay gan ak gan bu mu mën di doon fii la leen dalal ci Daaru Minam ndax jutul ñu xoolaat fii nga xam ne mooy Daaru Minam ñu gën koo defaraat ba képp fi ñëw xam ne fii ci la kilifa gi dëkk mooy la xalif général des mourides. loolu nag ñu ngi ciy woo kilifa yi nga xam ne ñoo yilif dëkk bi ku ci mel ni le maire Abdou Lahad Ka ñu ngi koy ñaan mu gaaw saafara lii nga xam ne jafe-jafe la ci askan wi. ñuy woo ñi nga xam ne ñooy waa Touba ci kanam kenn ku nekk gis nañ seen taxawaay ci Touba ak li ko war kon ñu ngi leen di tàllal loxo mooy kii di Abdou Lahad Ka ak ñii di waa Touba ci kanam ci jëf yi nga xam ne dañ koy jëf ci dëkk bi ñu boole ci lii nii ndax fi ñu toll amul lu ko gën a doon farata. fuñ ne la xalif général des mourides foofu la dëkk ëpp na ñu koy bàyyi mu dem bay mel nii bay empêcher ay nit ngir ñuy bañ a am accès ci fii nga xam ne mooy ci morgo bi wala ci jumaa ji. kon ñu jàppalewaat ñi nga xam ne ñu dëkkee fii ci Daaru Minam rawatina ñi nga xam ne ñu dëkkee penku bi ndax ñu ngi dugg ay jafe-jafe. kon mbokk yi lii leen ñu indoon tey ci Suro Production ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné bu fekkee gis ngeen feneen foo xam ne war nañ faa def vidéo ngir dénoncer la fa xew ngeen bind